في الوقت قيل ما أسر الله فيه نينا دف بقنا جي بقى سخال صالبي على سخال أقول صالبي على سخال أقول غير نصح ما يدوم فولا تامولة ريال بقول ما هم غير نام من فولا دف تامولة ما هذا غير صنوا يدوم ندعو ليال سخال ما دام ما تجمع دنيا بولا هذا ما هل هذا فينا بلاي دنيا الحكم في السريعة الحكم في الحقيقة الحكم في السريعة الحكم في الحقيقة الحكم في السريعة نك بتشنا يوم كذا تعال القصوم maam xolo ba day bi day ciol day bari da nga dem ba yag na mbir mi nak nga delo ko ci hak kan yaalla ko mom wa ma talaka mi lay sayon ma talaka baye mi lay sey sey am dara mune reer pir man ala ko namo yahdu da sos fi wat ci watu khairu ma lu melak asaro feñ nak allah yaalla fe ci watu mune bok na ci do pir beug feñal ci watu lu yaalla feñalut beug def lu yaalla defut ci watu nga beug feñal beug xamal lu yaalla namu taamal ci watu wo mu ne moo tax xikma boobu moo tax yonte bi sallallahu alayhi wasallam ku ne mu bàyyi la ci sa manuwal waaw ku ne mu bàyyi sa mooy léegi nga xam dañ nga leen xam ci xeer nga yaakaar dafa tanaakul moo ca nekk fekk déedéet yonte bi dafa ko xikma tu ila hukum hukumu yàlla xattim la xam de nga xattim la xam abdoulaye ibnu masoud ibnu abbas abdoulaye ibnu masoud daan na ibnu ne ko laan alxasa jamratan ahraqat ma ahraqat wa abqan ma abqat ahabu ilayya min aqul li sayyin kana laytahu lam yakun aw li sayyin lam yakun may laytahu kar muné dara muné deug aw qalu safar mu dama lak de suma lo lak te de suma lo moma gënal fuf yalla def dara ma la lutax wa wala yalla dama lay helanton nangam xam wala yalla xamul ma helanton nangam ne do ngepp ko sofal mo la ko mo ngala dama fa dan wax dan ne ma kon yalla def lo rek mom ken mo ci dara lo bu xam jote lo lay def motax hadith la wacc leg nga gis yonta sallam on hadith ne wax ne julli mo gën ci nangam hadith mu ne joxe mo gën ni hadith yi mu ne haqam xam mo gën hadith yi mu ne infaq mo gën hadith yi mu ne tabax juma mo gën bu ne mo gën yaronte bi sallallahu alayhi wasallam mu ne du ñu taxarut xarit na mu ne mu taxale de mu ne benn bu ne mo gën ci ñako yalla jox la ko yalla jox ko yalla jox lolo mo gën ci mom ndax itax moy tanal nako lokal mom bu ci saxel am lim bëgg ndax am nako kan mom biko yalla jox xam xam la ko yalla jox ko xam ko mo gën ci mom nako top lu am ci lako yalla dafa ko yalla bolé ko ci borom xalal yi waaw ko ke xam xam mo gën ci mom waaw ki yalla jox itam ala kulli halin mom nek ko de infaq mo gën ci mom ndax lolu ko yalla jox yoonte bi lay encrasé kenn ku nek la yalla jox nga sa gëgëm ko sax ci mun hadith lolu lay tek moy way du taxadu amu ja way kenn ku nek la yalla jox gëgëm ko sax ci ndax ci nga xam ci ko am ndax yalla deful ki ne mu la den borom xam xam te du ko def moy borom halal nit nako def moy borom halal du ko def moy borom xam xam nit nako def meuna julli lol ki meuna xor lol ki du xor way kenn ku nek la nga def la yalla jox ci jamm yalla mo gën rek ci yow ihalatuka ahmala khala wajdil firaq mir'unat nafs neena li yalla li nga wara def tok na xaar firaq moy lo ci ndof la bok waaw mooy loo jëgal li nga war a def mooy loo dafa drog na xaar xam jot moo la ci dafa lokk waaw mooy ndax itax mooy ne nit ki lu mu war a def rek na wàcc pour def ko waaw waaye dog na xaar moom bu mu féexee déedéet waaw mu ne ndax ku nekk rek nit ku ne la ko yàlla xiir mu war ko taxawee loolu na ko taxawee moo tax mu ne ixaalatu ko sa yiir xamaala jëf xalaawu jëri filaa ci am ak féex nu ruxoo nit ndax si bokk ci dox ak bakkan waaw bokk ci dafa bakkan ma xel mu manqué ci xel mu manqué la bokk ndax jot amul te xamul lu yàlla dogal li nga war a def bu jógee def ko dem sa yoon la yàlla fixal na la pour nga def ko waaye kenn du xaar fiir ak asqaali nga door a soxlao yàlla kenn du xaar xam jot door a jàmm yàlla kenn du xaar jot defa doo def la nga bëgg a def dégg nga laa tallu minu an yuxrijaka min xaalatin liyastamilaka fii ma siwaahu walaw araadaka lastamalaka min xayri ixraajin nee na bu laa tallu bul sàkku minu ci yàlla an yuxrijaka min xaalatin
bo wax yalla mu gënal ci mbir mi yobul ci menen bi ah arif albi la day bo doxé celebrateur bul meme tak jabar fa la yalla bo xamé la jabar bul ndew tak celebrateur moy lu yalla defal dal tanal lool rek yalla mi xatte lu mu la xatel tanal lool rek moy parce que hakk da bi gëna dëgal moy la yalla tanal nga tanako la bi gëna noppal ci nitam moy liko yalla tanal mu tanako ko dafa la tol bu sa ko ñu joom andu ba gene la mi xaar ci bir li yastamul pour ma legge lo faar suma ci wax ci lool mom wa bu lu force yalla ci mu gene la ci da yobu ci leen ndax xamoo lu tax mu jox la ci bir mom da la ci hitte mom baye la ci xamoo lu tax mu def ko deno fa la ala rak bu la na mu lon lastamalak mu gi legge lo la ja min ka lu ngay sax ko gene ci mbare bu la yalla bëggona boole ci borom xalisi da la ci boole ci lool da la ko boole tuddu ya ko sakk ba gene ma ci ñak ñi bu la yalla bëggona ci ñak ñaham ñi itam do ya ko wax na ko duggal ma ci ñaham bu la yalla duggal ci feewal ñi itam du ya ko wax na ko duggal ma ci wet ndax bu la bëggona boole ci ñi wer duggal la ci ñi wet do ko laaj ma tamu ne fa la ala rak bu la ci namon lastamalak mu legge lo boole la ja min ka ikhraj lu ngay sakk genn ga min ka ikhraj ci lu ngay sakk genn ga da yow da ko genné ma ci bo la ko daf la bëgg boole bu ko na boole ci bon kon ko da la ci genn boole ci ñi xam bo la genné ci bo ba ci jaay ni yalla jaay la tatal mo la forcer mu genné pa wara bu ko yaxtaru may saw yaxlu ko may saw way yaxtaru wa ma kan lahumul khayratu nit du moy tan wa yalla moy tan te lolu ñep xam nañ ko nu ma ko dem alam rasul rek wa yalla moy tan lim tan na kenn mo ci dara jafatul qalam bima kasura al qalam wa jafatul ma'bar la yalla yonto wa yonto wa Allah ta'ala ta'ab wa la jafatul qalam bima anta laqin wa jafatul aqlab wa tuwiyat suf mo ne mbir mi yalla hatta ko yag du tay xale mbey dam nañ yag du tay yalla lim xam ni du tay la am yag la am won ibda rek mo ci def wa neena ma aladaka himmatun salik nalfo saglu ñaar fukel bi ma adat himmatu salikin antaka fa hinna ma kusifa allah ila wa nar hawati fil haqiqati allati talu amamak wala tabarak sawair al mukawinat ila wa nar haqqatuha haqaiqaha inma nanu finnatun fala takfu neena salikina billahi ni sobo ci yalla saay ñu démé bu soobu ci yalla mo ko buñu hag rek bu la ya defale kasfo sa ba ko buñu dem ba hag gis fi rek da nga deug xawaati fi naan hag ko de bu yalla parce que nga lool du yalla de hag ko de ah bo ya ngi ga gis kuy de ku dem dakaro dem ba korfa jam ñaaj rek gis mo mel xat rek lampe yi da nga wacc hag ko dakaro de ah alla di tallu amamak ah li nga gis mu mel xati non du mom de mo salik bu ne ba am ko ci yalla defal kasfo mo am lu moy xam bu mu yagal fo xaya la de hag ko de mo ne ma ala namo ma ala namo himmatu hite himmatu salikin himma hite ki sobo anta ko ma taw mo ne salik bi himma am du taw mukk hen ma ko fu mu huñe la ñal ko illa wa nadu bo hon ak hawati haqaiqi haqati allati tallu amamak mo ne harif bila himma du taw muko bu amé kasfu ba am yumay xam itam da yoy yum neex neex ci mom da nga deg hitem nang ko delu do fa ah yi nga gis ni muy mekkate fi du ndakar de ah wi la wal him hawati fu haqiqati hatu ci haq nako allati talu amamak li nga wud fi yalla ci karam ah neena bu de bam yag nak yalla feñal ko mu commencé gis na mom jamm na yalla ba gis na legi manam xeyna nga xey rek ko nexe xey dox ci geegi taru lap dugg ci safara ci taru lap naaw ci jawu ji taru daanu tabaruj sawahir mo kawe nal mo ne jamono mo koy per ndayu su ko defey legi su boba nak su fa toge ci ki yo kharba yi nga xay mu ko feñu ko ma feñu mu ko ma se dugg ci safara taru lak ko ma se ma naaw ci jawu ji dugg ci ndox bi xus ko mo ne way fu fu de parce que mom solo hulon lolu naaw ci jawu ji ko ken sax taw jam yalla pour ma ko si geej est ce que lolu ne taxane de jam yalla nga man de yalla rek la di solo wa du ko si geej gi talawo du ko safa talako lolu du da parce que lolu bokk tan li nga solo nit ki ne li nga xamne solo ko bu dikke da nga bu yoyu beug la tardel ba nga bayilo top na karba yoyu mu ne su wa da nga tardé wa mo tam ne wala to barajat bu ko per ndayu sawahirul mukawina yi fenc ci kawnu bi illa wa mo du ko feñu du ko per ndayu muko sawahirul mukawina yi fenc ci kawnu bi mo commencé dem bam yag jam ko ne wa ko mu ki xarba da fenc ci mom nit laal nako rek xey xalaku mu de mu xeyna wolbata ko meuna dugg ci geejgi taru lab xeyna meuna dugg safara taru lab ki ma nda fenc ci loxom lolu tabaruj sawahirul mukawina allah
kawnu bi moko commencé père ndjay ko pour arrêter ko pour mo taxaw foné mu ngi dal foné fofu xayela ko wala bo xewé fofu commencé dafa ñow karba rek foné mu ngi dal haga gut ah illa wa naru haqa'iqu haqa'imi inma nanu finnatun dañ ko wax nak lu yalla fay inma nanu finnatun de wala takfur karba yi fenc dox yi finna la wala takfur bu wedd parce que bafa topé karba wax yoy foné hag nga ci yalla ñu commencé hag na ci yalla mom de legi bu ko nexé dox ci ndox hag na ci yalla dox ci ndox du yalla wa digi mo xé dug ci wala tolu lak hag na ci yalla de inma nanu finnatun mo lolo nono da gi sahim man nan la inma nanu finnatun wala takfur li ay finna rek la bu tax bu wedd yalla demal du fi fi nga jëm du fi wala tafir fi sirri khayran wa kullu ma si wallahi khayru fattaqi sikraha hasana lolo way kat bo neena loolu yalla bako faale duggu ci ndox labula naw ci jawu ji labula yoyu du yalla to yalla ngay hut kono yalla nga haggo ci yalla ngay bu taxaw talabuka minhu ittihamun lahu muna yalla so bu ko wax ne ko manam xagneguba mo yalla bako faale nak xagneguba tumal yalla wa ma la bi qafha ma tamal lola kon la wax yalla xagneguma yalla mi sedele mom xamna la da nga fone bon boko xone ma xamaguma da fa lay jël lol nit da sedd nga xamaguma ndax man la jël wa yalla mi sedd le mom ba wara am xamna ko ba wara ko xamna ko legi nga wax yalla nako xamaguma mune lol jël wax yalla mune lol tumal yalla la parce que mo wala ma rabbuka baqafilan xamatama wala ma rabbuka baqafilan xamatama lon yalla mo xamna lepp du fatte kenn nga wol bata ko wax yalla nako yagee tumal yalla na xafal mu xafal la ndax fatte ko fatali sa bop lol tumal ko la sifa bo xadam jom mona ci mom moy xafal jom mona ci yalla talabuka sa ko nuno ci yalla ittiham tumal lo ñal ko wa talabuka lo ñal ko khaybatun minu wa khaybatun minka hanhu la aw kay bo talam ko sa ko loho ñal xam ko wa loho ñal xam ko day xam ko mu na ñak xam yalla mo ngi ñak xam yalla parce que boy xol len bu fekke nga yak sa ko ci yalla pour xam ko xamul yalla ndax yow yaangi saxal nga xam nga rele gore ya tax nga saxal na xam nga ba ngay wolbe tak du hut len su bo jappal yaangi ci biram kay do ko sa ko pour xam ko bo talam ko sa ko loho ñal ko kay bo ak fadul min ko jew han wala ko wa ya ala bo ko sa ko pour mo xamul nak mo xamul la bobo mo da nga xamul yalla ndax yaangi ci biram ba pare ko rek yow mo lay boko rek da nga xamou rek waye ko lo xala yang ci biram yow ko ya xamout waye xam no fal mo do taxaw sax lo ñaar ko xam ak sar fadul la min ko dugay xanu walit ko moy legi da nga dew ya sulu yalla wa talabu ko le khairi bo jema xam le khairi ñaar ken li xelati haya ko minu ci mom la dang ko mo na watala sax ko wa talabu sax ko ya le khairi ci xam ken ku mom li xelati haya ka mo ne mo sax ko ci xam ken ku du yalla mo ne sa kers ga new kers la ci yow ah neew ko rasiyaw ndax len loy sakul yalla ba soxla amul wa talabu ko le khayri ñal dun mom le khalat hay ay ko neew kersala minhu ci mom ñak kersa ci yalla wa talabu ko min khayrihi li yu jeeru bo nek anu bo la keneen nak pour mu joxala mo sori yalla tax ndax mo la gëna jégué ki la gëna jégué bo jël laaj kene ko ko sori te ki la jégué la yo kay moy sori ya sori yalla rek wa talabuka min khayri li wujude obbika xam ak sori la xam ci yalla da sori yalla sori sa bop yalla rek wa yalla gëna jégué deng ko bravo